alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaarakul xarakaat wa tuduaful xasanaat summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi xalqihi wa akrami rasulih sayidina muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi alazim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri yéen ñëpp fu ngeen mun di nekk rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. démb ci waxtu wi rek maa la dëxaloon ne danaa ñëw ak yow ci julleeg boole muy aljamu bayna salaatayni boole ñaari julli yañ mën a boole nag duhut yëpp fuqahaaw yëpp dëppoo nañ ne suba ak tusubaar kenn mënul leen a boole ndax bokkuñu waxtu. fuqahaaw yëpp dëppoo nañ ne tàkkusaan ak timis kenn mënul leen a boole ndax bokkuñu waxtu. fuqahaaw yëpp dëppoo nañ ne gee ak suba kenn mënul leen a boole ndax bokkuñu waxtu. kon daal lañ mën a boole mooy tusubaar ak tàkkusaan lañ mën a boole mooy timis ak gee yii ku mu ci ñoom ñaar waxtay ni mustarikatay ni lañ ñaari waxtu lañ ñaari julli lañ yu bokkaale waxtu bu kenn ka jotee rek kenn ka jot na fu tusubaar jotee tàkkusaan jot na mën nañ leen a boole yonent bi boole na ko ci lu dul benn illa lu mat weer. fu timis jotee gexe jot na mën nañ leen a boole waaye yeneen yu dul yooya ñaar kenn du leen boole. lu tax ñuy boole danañ boole ci guddeeg ci arafa danañ boole ca musdalifa yéen xajkat yi di xaj yi xendu gi ngeen di xendu ji arafa ca bisab juróom-ñeenteel ba te bu ngeen fay xendu kenn sopput ci yéen ngeen xoor seen ngëneelal taxawaayu arafa doy na koor ña taxawut arafa nag yàlla du pertel nit ki ñaari yoon mu ne yéen dem leen ngeen dabi ngëneelal arafa ci xoor bis ba. yonent bi ne bu ngeen ko wooree dana kafaara seen xatam ren mi ak seen xatam déwén mi lu ngeen ci def ci bàkkaar su ko defee kon nag bis booba ñuy xendu arafa ci bisab juróom-ñeenteel ba tusubaar danañu fa fekk tàkkusaan danañu fa fekk su boobaa nag boole googa ñuy boole tusubaar ak tàkkusaan benn bu ci nekk ñi wàññi ko ñaari rakkaa sunna la yonent bi def na ko wax na ko kon sunnatul qawliya la waaye en même temps sunnatul fi'liya la moo tax bu ñu fa demee rek dañuy bàyyi bu tusubaar jotee rek aji nodd ju noddu ñu julli ñaari rakkaa sëlmal buñ ca bàyyee ko julli ñaari rakkaa tàkkusaan tamit sëlmal boole wàññi ak boole foofa jamoo taqdim la. jamoo taqdim bu ko fuqaaw yi waxee benn baa jot waaye benn ba jotagut tusubaar jaa jot rek waaye tàkkusaan nga jotagut nga mën a dëgg ci julli gi nga julli tusubaar nga dëgg ci julli tàkkusaan. naka noonu tamit musdalifa danañ boole yaa nga noona bisab arafa bi kat foofa ngay nekk ci arafa ba jant bi so ba ñu door a kënu gi gaaya nag dañuy tëj buntu yi kenn du génn duñ bàyyi kenn génn buñ dooree kënu gi rek la ñu door a ubbi buntu ya nag oto ya door a génn timis jot na waaye kenn du ko sañ a jullee foofa dañuy dem ba ca musdalifa léegi-léegi mu xat bala nga faa yegg mu guddi waaye doo julli lu dul foofa loolu yonent bi santaane nga fa demee nag nga door a boole timis ak gexe da ngay julli timis ba pare ñetti rakkaa door a jël gexe nga wàññi ko ñaari rakkaa mais timis moom kenn du ko wàññi. foofa jamoo taaxiir la da ngaa yéexee timis ba waxtoom wa passé muxtaaram ma nga xam ne léegi-léegi ba nga fa yegg sax gexe léegi-léegi nga yegg fa 10 heures léegi-léegi nga yegg fa 9 heures ça dépend embouteillage bi rek timis la muy jot ak la muy passé la muxtaar may gàtt doo ko julli mukk lu dul nga yegg ca palaasu musdalifa ba boo fa demee nag ca ngay door a julli timis ñetti rakkaa julli gexe ñaari rakkaa nga toog fa nag boo fanaanee moo gën boo fanaanut tamit yàqut dara nga for juróom-ñaari xeer booy dem Minan ngir wàññi yoon
yaa xam boo ko bàyyee ba julli suba ba pare jël juróom-ñaari xeer ya dem sànni ji jamratul aqaba boo ko sànnee nag xaaral ba julli suba boo ko sànnee ba pare nag door a continuer dem Makka defi tawaaful ifaada boo ca bàyyeekoo nga door a dem ca hôtel ba nga sangu sol sa yére Sénégal yi bu la neexee nga door a nag ñëw ci fanaan si ca Minan. kon boolee ngoog ci Musdalifa wax naa la ko boolee ngoog ca Arafa waaye nag tekkiwut ne ñaari rek la ñuy boole mën nañoo boole ci guddeeg taw mi ngi nii dañoo julli timis dafa jot rek. bañ koy bëgg a julli asamaan si rëdd aw xiin képp ku xam taw xam ne dana taw màndarga ma wane na ko xiin wa wane na ko dënn ya wane na ko su boobaa yi li man ja na annoncé wax ne kat dañoo bëgg a boole timis ak gee nañ ko yéene xaale fii ci timis ji aji noddu ca kaw timis jot na ñëpp dégg ko ña ca biteeg ña ca biir yëpp julli suñ sëlmalee tuuti rek aji noddu ca biir jàkka ja te wàccee ko bu noddee rajo bi de bu noddee rajo bi day trompé nga ca biti foo ne geexee jot na fekk jotagut jot na ci ñoom nga ca biir jàkka ja waaye jotagul nga ca nekk seen kër ya kon na ko noddu nànk ci suuf bu ko noddee ci suuf ba pare rek su ko defee nag mu sëlmal ñu juñ bu ko noddee ba pare rek ñu julli nag geexee ñaari rakkaa su ko defee nag door a gaaw tasaaroo nag nañ dem ñibbi buñ fa toog de buñ fa toogee ba safax fàddoo leen fa mooy ñi defaat fa une heure de temps ba xonq yi jant bi sooyee woon dem ba fàddu gisatuñ ko su boobaa kon danañ baamuwaat geexe ga te nag buñ dee dañuy gaaw nag soppandiku dem buñ demee nag ba safax fàddu ci la ñuy door a julli 8h ndax 8h foofa lay door a commencé. kon danañ boole ci guddeeg taw bi wane na ko buñ boole woon ba pare nag ñibbi nañ taw bañ doon séentu farut taw yàqu dara yàlla jégal na leen ko buñ julli at geexe waaye naka noonu timit nag. taw rek danañ ci boole waaye kay lëndëm ak ban moom danañ ci boole yàlla dafa dogal tawut sax waaye tawoon na démb wala mu taw tey ci suba gi yàlla dogal dëkk ba yëpp wala maanaam quartier ba wala place ba ndox ma bëri lool ma nga indone boole koog lëndëm su boobaa tamit charia may na leen buñ julee timis gi teg ca gee yël seen torsu yi nag mën a dem ñibbi ca kër ya lislaam diine yërmande la waaye xam nga ne ban boo xam ne dafa ànd ak lëndëm nga xuus ko julli ci timis xuus ko ñibbi bëgg koo xuusaat julli ci gee bëgg koo xuusaat ñibbi yombul moo tax nag gis nga yàlla defal ñu yërmande ak yolombal ca loola fu kaaw yee nag wuutee ne waaw ban rek nag bu amee dafa ban waaye leer na dëkk bi am na lampi courant leer na naññ waaye ban na ndax danañ boole ñenn nga ne kay man nañ caa boole ñenn ñu bëri ne kenn du ca boole lépp ci fuqaawu maliki yi dañ ne waaw ban rek kenn du ca boole lëndëm tamit moom kenn rek kenn du ca boole waaye daal booloo gi ñëpp dëppoo mooy taw rek moom kenn dañ ca boole lëndëm gu ànd ak ban dañ ca boole waaye bu benn ba ñëwee bàyyi moromam ma kenn du ca boole banab kese mbaa lëndëmab kese kenn du ca boole. kon aljamu bayna salaatayni ngoog dañ ko def ci Arafa dañ ko def ca Musdalifa danañ ko def timit ci taw rek. danañ ko def ci lëndëm gu ànd ak taw kon loolu ñu déggee ko ci beneen bi ki tegu tamit danañ ko def ci tukki yaa ngi nii yow mi may déglu ca gaaru ceer ba bëgg a dugg ca horaire ba yaa ngi fay dugg côté 1h30 jëm 2h bala ngaa yegg Tamba wala Touba wala Kaolack jant bi so te wóor na la péng ne horaire bi borom du taxaw fenn na ngeen julli kenn du ko wax ne ko may ñu julli tamit buñ ko waxoon tamit du leen ko may charia may na leen kon ñu julli tusubaar buñ sëlmalee tekke takkusaan door a dugg ca horaire ba dem tukki. yow mi may déglu nekk ca ab moodu aéroport ba sa vol bi kat dañ laa convoqué yaa ngi def ci enregistrement ba pare ba ngay pare 1h30 vol bi war a départ 2h bala ngaa yegg Italie wala nga yegg France juróom-benni waxtu la. wala bala ngaa yegg Maroc ñetti waxtu la wala bala ngaa yegg Amérique juróom-ñaari waxtu la wala bala ngaa yegg Afrique du Sud tamit juróom-ñaari waxtu la wala bala ngaa yegg Makka juróom-ñetti waxtu la jant ba day soo charia may na la nga julli tusubaar boo sëlmalee teg ca tàkkusaan su boobaa tamit ñoom ñaar ñëpp nga wàññi leen benn bu ci nekk ñaari rakka wala kay volu guddi nga am dañ laa convoqué ay côté 7h ba nga defee sa enregistrement ba pare. timis jot na boo duggee ci vol bi bala ngaa yegg fajar xar
su boobaa sharia may na la nag nga julli timis boo ca bàyyee ko rek teg ca gee wàññil gee ga waaye timis ja moom kenn du ko wàññi. kon boole ngoog ca moodu ba noonu mu valable ca Musdalifa valable ko ca Arafa valable ko ca Tawba valable ko ca lëndëm ga ak Tawba valable ko ca kay tukki noonu la valable tamit ci kiy liggéey koo xam ne yaa ngi dugg ci ab liggéey di ca soobu éeri timis bu sa loxo bi xasee jàpp dootul bàyyeeti li nga jàpp da ngay opéré moo xam da ngay opéré bët mbaa ngay opéré biir ya te commencé opération ba ci kanam waxtu woo jot nga naa julli ji moom lislaam nanguwu ko. wala yaa nga yore ab liggéey boo xam ne machine la yaa ca taxaw di yëngal ka wala yaay taxal ka yaay fay boo fa nekkul lu bëri mën naa yàqu ca ngay nekk ba fajar xar sharia may na la julil timis boo ca bàyyeekoo teg ca gexe soobu sa liggéey bi. wala yow sax da ngay gontu yaa ngi war a gontu ay une heure et demi jëm 2 heures bala ngaa wàcc jant bi soo sharia may na la jullil tusubaar boo ca bàyyeekoo teg ca gexe soobu gi sa ngontu li bu jant bi sooyee tamit fekk yow julli woon nga. waaye su fekkee nag da ngay teel a xëy da ngay dal moodu yi 5 heures du matin ngay xëy fekk nag yow bi ngay génn kër gi daanaka li tere suba jot fanweeri minute lay doon doo mën a julleegum suba moom kenn du ko julli fekk jotagut kenn mayul la ko. moom kay demal sa place ab liggéeyukaay ba bu la fa julli fekkee nga julli bu la fekkee ci yoon wi nga julli lii la lislaam may waaye julli fekk waxtu wa jotagut mayuñ ko kenn du julli tusubaar fekk jotagut kenn du julli timis fekk jotagut kenn du julli suba fekk jotagut ndax julli ñaari waxtu ñaari tur la am salaatul adaayi ak salaatul qadaayi mais as salaatu qablal waxti amut ci sharia kon nag julli njëkk waxtu amut. julli daal benn nga fay ko rek wala nga defee ko ca waxtu wax waaye naan damay xëy kat teel a xëy bala ma fee takk sama dàll yee bay def nangam waxtu wa nangam sharia dafa ne déedéet kaaral ba suba jot nga door di ko julli julleel ci yoon wi wala nga jullee ko ca tabaarakallaahu place ba bu waxtu wa jotee fekk la ci oto bi ala kulli haal bala ngaa wàcc waxtu wi day fekk muxtaar ma dem. na nga toogee ca oto ba rek kabaaral na nga manee ngay junjuru kooya ca toogaay ba junju sujjóot ya ca toogaay ba taqullaa mastataatum fekkee dafa lay fekk na ca place ba bu la waajee jël sa contrat bi ne ko sama diine dafa maa may waxtu yi nga wax ne kat moom laay war a liggéey si heure sangam dafa ma fiy fekk te sama diine dafa maa may ma war a julli te waxtu wa kon may ma kat 3 minutes mbaa 2 minutes wala 5 minutes nga seet sa waxtu wa heure ba la muy doon ci ay minutes nga wax ko te damu dëggu ci yow ne ko danga ma koy may fi la may fekk ma julli ko mën a continuer liggéey ba bu ne mayuma la ko ba ko bàyyi ko liggéeyam ba yàlla dana la jox lu ko gën. mbubbam àdduna kenn du ko daaxee mbubbam diine bu yàqoo nga yàqule àdduna bu yàqoo loolu la yàlla namoon àdduna kenn mënu koo jagal yàlla namut mu jag lu yàlla namut mu jag ku ko mën a jagal. waaye naan bëgg lu yomb naan da ngaa war a bàyyi kon maanaam waxtu wa saa yoo demee fay ku la ko wax ku la ko lebal ba nga koy fay waxtu wa bu jotee fekk na la fa kay jullee ko fa waxal ak sa patron ne ko sama diine moo ma may ma jullil yàlla ca waxtu wa boo ma ko mënee may baax na su la ko mayut yàlla dana la boole ku la ko mën a may nga ba ko yàlla dana la jox liggéey bu ko gën nekk fi naan may wut beneen liggéey nag bu ma ko xamee door a bàyyi bee doo xam mukk li nga yor fekk bàyyi woo ko doo jot li nga war a jot wër sa ñett la dafa am lu nekk ci sa mbagg mi lii nekk ci sa conc li lii nekk ci sa ténk li la cay feeñ mu nekk ca 2 fukk rek la conc la 2 téeméer a fa ne waaye nag mbagg ma 2 junne 2 millions 2 milliards waaye boo joxe wut 2 fukk ya nekk ca ténk ya 2 téeméer yi conc yi du wàcc de 2 téeméer yooya bu wàccut bu ko defee tamit 2 millions yi wala 2 junne ya nekk ca maanaam mbagg ma du mën a wàcc tamit ca conc la war koo mën a rempli kon li ñu yàlla joxagut nañ ko gën a hóolu ci li ñu yàlla jox ndax newoon nañ fa gën a ruqee mënuñ dara te dara tardé wut kenn ko ne ci ñu nekkoon nga sa biiru yaay jël fa logement wu 9 mois kenn laaju la caution sa luyaas ba tardé wut yaa nga foofa sofaas bi bu soxlaa mu tàng clim bi boo bëggee mu sedd benn facture fekkul la fa sa lekk ma tardé wut sa naan tardé wut mënoo jooy mënoo wax mënoo dara kon bu la yàlla génnee foofa indi la fu yaatu fii nga mën a wax am kartan mën a bind mën a téléphone mën a def say pexe
waaye bu ne la fàttewuma la nga war koo mën a gëm ndax nekkoon nga fu gën a ruqe sa dara tardé wut waaye nag suñ feebar yépp mooy maanaam gëma di yàlla rek ak lu nar a yàqu ñu féetale ko diine ja loolu na yàlla du ko nangu. ku bëgg a jël sa mbubam diine di ko daaxee sa mbubam àdduna sa mbubam diine dana yàqu ba pare te sa mbubam àdduna du jag àdduna kenn mënu koo jagal yàlla namut mu jag yàlla bu namoon àdduna jag ku ñëw ngay sof waaye doo sos waaye yàlla namut mu jag moo tax ku ñëw da ngay sos ñaa fi neexoon sa baay sonn takkaay soxna am doom nga juddu ca nekk xale jàng raam jàng wax mën a dox dem ba takk soxna sa baay génn àdduna yow mooma nga nekkat ca sosaat ki ngay takk soxna doom juddu mën a jàng mën a raam bu demee ba mën a takk soxna nga dee mbaa bala nga caa yegg mu dee kooka ñëwaat commencé waat waaye yàlla bu namoon àdduna jag fi sa baay xem ngay commencé fi nga xem sa doom commencé fa fam xem sa sët ba commencé fa waaye ku ñëw ngay tàmbali bees jaar ci ëmb toqantal mën ni lumbu suux def la nga fa def jaar fi nga jaar commencé jàng raam ak dox ak taxaw dem ba takk soxna sampu kër dee sa doom ñëwaat tàmbali haat bees sa sët bi ñëw tàmbali haat bees lu ñuy tàmbali kañ lay mat yàlla bu namoon mu jag ku ñëw ngay sof waaye dootoo sosati waaye ku ñëw da ngay sos rek kenn sofut kon mbubam àdduna bu yàqu xam na yàqu waaye mbubam diine ku ko yàqu da nga yàqule kon bépp liggéey boo nar a yàq sa diine mu nar caa yàqoo ba ko yàlla dana la jox ku ko gën dana la jox lu ko gën loolu la lislaam gëm saxaaba yaa ngi nii ba yonent bi xootee gàddaay muy farata ni julli juróom nekkee farata la gàddaay nekk woon farata ci njëlbeenu lislaam kañ la tëju keroog fathu Makka ne laa hijrata ba'dal fathi waaye gis nga ba mu xootee gàddaay mu nekk di farata saxaaba yaag seen magasin yaag étage yañ tabaxoon ak seen tool yaag lépp lañ fa bàyyi fekk yonantu ba ca Madina di bokkaate néeg ñenn nga dëkk ca peron wu jàkka ja amuñ fu ñu bàyyee ku desal reer jox leen diine taxaw intérêt diine taxaw intérêt àdduna taxaw ñi sànni fële intérêt àdduna jël intérêt diine kon diine ak àdduna buñ taxawee da ngay comparer buñ taxawee rek lii di diine lii di àdduna rek sànni la àdduna jël diine walal axiratu xayrun laka min al ula kon loolu la lislaam wax waaye naan may jàpp liggéey bi kay su ma xamee beneen ba ko doo xam beneen ba yowmal qiyaam li nga yor fekk sànni woo ko doo am beneen yëfi caaxaan rek la yàlla ma la joxutoon liggéey mënu laa jox beneen ndax dafa laa waxoon ne boo bàyyee bi du ma la jox beneen loolu lépp ñàkk gëm yàlla la kon fonk leen seen diine yi bu leen ko caaxaanee diine ja bopp ba mooy diine bopp ba mooy julli kooko dagg diine dee asalaatu imaadu diin man aqaamaha faqad aqaama diin wa man tarakaha faqad hadama diin nañ ci bàyyi xel kon nag man ngaa boole booy gontu fekk tusubaar jot na nga boole ko tàkkusaan door a gontu ji man ngaa boole bu dee liggéey guddi la timis jot na nga boole ko geexe dem liggéeyi waaye nag bëgg ne maa ngi xëy waxtu wa gëtagul naa julli sa julli ga tudd dara naa bàyyi ba mu paase ma door di ko julli bàkkaar bu rëy rek moo nekk sa kaw médecins yi seen xam-xam dafa limité wu buñ la bindaloon garab benn suba benn ngoon da nga ko respecté buur bu day ni yàlla bindal la garab bii jël ko suba bii tusubaar bii tàkkusaan bii ngoon nga boole yëpp jël ko ndoor da ngay gën a feebar boo tax nga julli te julli du la jëriñ dara du jeex wala yàlla na jël ko suba jël ko midi nangam nga bàyyi ba une heure nga door di jël bële bàyyi ba 4 heures nga door di jël bu ngoneen ba du jëriñ dara garab ba du la jëriñ dara moo tax inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari balaa mën a xam na fekk maanaam inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta gunge ko bu ko gunge wul rek loolu du mën a am waaye yaa ngi ne julli li yëgoo dara yaa ngi julli tey nga gën a mën a fen tey nga dàq mën a sàcc yaa ngi jël ordonnance bi mais da nga koo jëlee ni la ko yàlla joxee wut loolu nag boole jullee ca la bokk yow commerçant bi may déglu yaa ngi nii soo sañoon di jaay prix détail voyage ko Siin wala nga voyage Dubaï ñëw nag ndeysaanam def ko prix en gros waaw yow nag nga bëgg a jël nag prix en gros di ko jaayee yàlla rek boole tusubaar tàkkusaan def ko en gros jaay ko boole timis ak jeexee def ko en gros jaay ko du baax prix détail moo ëpp bénéfice prix en gros ndax dégg ko buy détail mën naa la ko jaayee 8000 bu dee prix en gros la mën naa ko def 6000 2000 yooyu xam na fu mu xaj 2000 yooyu nag mooy julli ca waxtu wa ak am solo nañ ciy bàyyi xel. kon nag boole ba tey ki feebar ndeysaanam biiram day métti tusubaar jot na biir bi naareel da koy daane heure boobu ba jant bi di sox wala kay
biir bi daal bu 4 heures jotee rek mu déclenché ba jant so sharia may nag ko bu jullee tusubaar ca 3 ca ay côté 2 heures bu paree mu teg ca tàkkusaan su ko defee nag bu ko biir bi daanee fekk julli yoon na bu ko daanee xaatul bëgg nañ mu baamu xaat tàkkusaan ji ku wala dafa amee feebaru neer ngoon rek la koy daane xam na heure ba te waxtu woo bu fi xaaree du mën a julli waxtu wa kon bu jullee tusubaar mën naa yóbbuwaale tàkkusaan ja su fekkee guddi gi la koy daane bu jullee timis mën naa yóbbuwaale jeexe ga yooyu yëpp sharia may na la ko wala may na la timit su fekkee da ngaa nekk koo xam ne da ngaa feebar bu tusubaar jotee nga jug julli boole koog jàpp tàkkusaan jot nga jug julli sa julli ga dafa métti du jug baag toogaay baag dafa tiis ci yow may nañ la nga yéexee tusubaar bàyyi ba côté 4 heures jëm 4 heures et demi nga door a julli tusubaar boo sëlmalee takkee tàkkusaan def lu ñu tuddee jamoo suuriya daal kenn ku ne nga ko dugal ci waxtoom wa da ngaa dugal tusubaar te dara ñeeru muxtaaram ma dugal tàkkusaan te njëlbeenu muxtaaram ma rek kooku moom koo xam ne sax dafa jàpp ci liggéey boo xam ne bu ko bàyyee lu bëri yàqu may nañ ko koo xam ne tamit feebar na jug ci ñaari waxtu yi benn bu ne mu julli ko ca waxtoom wa dana tiis mu ne kon naa jug wenn yoon wi rek julli leen ñoom ñaar mën a gën a féex may nañ ko mu bàyyi ba 4 heures et demi yooyu rek mu door a jug julli tusubaar bu sëlmalee takkee tàkkusaan yii yëpp sariya may na ko kon sariya diine yërmandi la dëgg daal sariya diine jàppandal la ku ko bëgg a xenu di ko jang-jangee rek yow da nga daanu moom nag du daanu mukk kon wax naa la salaatul jam'i wax naa la salaatul qasri damay ñëw ak yow nag ci salaatul jumuati julli jumaa ngi nii julli la goo xam ne gu bëree bëri ngëneel la ndax jumaa xeetu yonent yàlla Muhammad rek la ko yàlla jagleel xeet ya ñu jiitoon amuñu woon jumaa julleeg jumaa Adama amu ko woon julleeg jumaa yonent yàlla Noo amu ko yonent yàlla Ibrahima ak nitam ñaa amuñu ko yonent yàlla Muusa ak nitam ñaa amuñu ko julleeg jumaa daal ñun rek la ko yàlla jagleel comme ni ñu yàlla jagleelee tiim waxtu wi jot nga tiim comme xamoo ndox moo jàppee wala xam nga ko waaye mënoo koo jëfandiku kay ñun rek ko xam xeet ya ñu jiite woon xamuñu woon tiim comme ni ñu xamee musiba dal ci kenn ci ñun mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'una ñun rek ñoo ko xam baat boobu yonentu yàlla Ibrahima la muy foor xamu ko yonentu yàlla Muusa la muy foor xamu ko yonentu yàlla Adama xamu ko yonentu yàlla Yaquba la muy foor amu ko moo tax ba ko mbir mi dalee bu amoon inna lillahi wa inna ilayhi raji'un lay waxee dafa rek yow asafa ala yusufa li ma xamul inna lillahi moo tax mu wax loola xoo naa sama njàqare ci yusufa ñun rek la yàlla may waxtu julli jot fu mu la fekk rek di jàkkaay yàlla nga julli ko fa sa bureau bii boo fa jullee wér na waaye boo demee ci jàkka ja moo gën sa tool yi boo jullee wér na naka noonu sa yoon wi ngay tukki yoon wi fekk la nga wut place bu laab julli fa wér na xeet ya ñu jiitu woon jàkka ya rek fu ñu jullee fu dul jàkka ya wérut asaka joo génnee yàlla na jox ko sa moromam nit mu lekk ko ma fay ñun rek ko xam bu njëkk ba gaaya buñ génnee woon asaka nit yonent yàlla Ibrahima yaag Muusa ak ña ci aju dañ koy teg ci bayaal ngelaw ñëw yëkkati ko wala safara ñëw lakk ko ñu xam ne yàlla nangu na ko kon li ñu yàlla jagleel lu rëy la loola nag bokk na ca julleeg jumaa nag teel nañ koo jagleel yonent bi boo ma nga Màkka waaye jekku wutoon ngir mën koo taxawee moo tax gouverneur am ba mu yónni woon fale muy Mus'ab ibn Umayr mu demoon Madina di jàngal nit ña mooma ba décret jumaa wàccee rek yonent bi yëgal ko ci la commencé moom defar jàkkaam di julli bisab jumaa waaye yonent miñ ko digal kat ma nga Màkka mënta julli jumaa moo tax ba muy def gàddaay ñëw ba ci wenn xuur wu ñuy tuddee raani taawu maam Xalifa wax na ko ci Hamsiya fa la ko julli jumaa fekk nag mu taxaw foofa julli jumaa ci ndend gi téeméeri nit daal ñoo nekkoon ca gannaawam limba boo ko seetee passé wut téeméer ñoo julli ca gannaawam jumaa gi njëkk a taxawal téeméeri nit da ñoo ko njëkk a taxawal ca gannaawam moo tax buñ la laajee ci sariya ana ban ponk ana ban farata mooy farata boo xam ne xeetu yonantu ba ñoo ko njëkk a def yonantu ba neel jullig jumaa daal xeetu yonantu bii di Mus'ab moo ko njëkk a def yonantu mii di kilifa ak xeet wi wax nañ ko waaye booba jékkoo gut ko woon ba mu ñëw ba ci yoon nag la door a xam sécurité yi mën a julli jumaa kon jullig jumaa lu bari ngëneel la julli la goog mooy feet ak julli ñi ci julli yàlla ku baax la dafa ñoo digal julli ñu commencé samedi dégg nga ko dimanche altine talaata àllarba alxames mu kontaan ki ñun ne suba may naa leen ko muy seen feet muy àjjuma moo tax àjjuma muy feet ak julli ñi ci julli moo tax bis booba bu jotee
ilimaan julli ko ñaari rakka yeneen ñaari rakka yi mu remplacé ko ab discours buy wax la xew ca jamono ja wax ko jiite leen su ko defee sëlmal ñëpp tasaaroo moo tax discours mënu caa ñàkk faaw ñu wax ko naa la wax discours ba ni ko Malick gisee mën nañ ko wax ci arab wala mënuñ ko caa wax ak lépp naa la ko wax. kon julli jumaa ngoog mooy feet ak julli ñu ci julli jumaa nag mooy suñ feet ñun jullit ñi yonent bi daan toog ba si yàgg mu ne ñun dañoo mujj ñoo njëkk ñu ne ko lu tax mu ne yahood yi seen feet samedi la nasaraan yi seen feet dimanche la ñun jullit ñi suñ feet àjjuma la. yahood yi lu tax ñu jël samedi dañoo waxoon ne waaw yàlla moom kañ la commencé bind àdduna ñu ne leen bisab dimanche de la commencé bind àdduna kañ la pare ñu ne àjjuma samedi nag ñu ne defut dara ñu ne nahnu abnaa'ullaahi wa ahibaa'uhu ñu ne kon nag ñun dañoo mel ni doomi yàlla ak i soppeem dootuñ liggéey samedi tànn bis booba muy seen feet duñ ko liggéey moo taxoon yàlla nag nattu leen bis ba bu jotee rek mu bëril jën ci ñoom waaye nag te tere leen ko bañ ko mënta muñ ñu dem di rëbbu jën ya yàlla soppi leen ay golo te waxoon naa la ko mooy ña nekkoon ca xur wu ñu tuddee aylatu yàlla yónni woon ki ñoom yonent bu ñu tuddee daawuda waaye gis nga waa nasaraan yi ñoom tànn dimanche ndax bisab dimanche la ñëwoon ci yonent yàlla Iisaa ne ko dañoo bëgg nga wax sa borom mu ñaan mu wàcceel ñu benn taabul buy def ñam hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaynaa maa'idatan mina samaa'i takun lanaa iidan li awwalinaa wa aaxirinaa wa aayatan minka dañ ko waxee nag yonent yàlla Iisaa jàpp gannaaw ba mu leen dànkaafoo ñu ne ko mënta ñàkk ñaanal bu ñëwee dañ gën a gëm mu xam ne nag buñ ko weddee dañ xal ko mu ñaan rek gis aw niir taabulu ñam wa nekk ci diggante ñaari niir yu wàcc mu nekk ñaari jën yu rëy amut yax mu wàcc ci seen kanam mun leen lekk leen waaye bu leen denc bu ci kenn siise kenn ñu ñàkk ak ñi xam ñëpp nañ ci am bañ ci commencé siisante commencé dencante ñam wa dem te waxoon na leen ne leen kat bët bu set mu ñëw ni man nag salwaa meloon ki nit yonentu yàlla Moussa yàlla mel ci yéen xamul joxe dépense bët bu set mu ñëw ba ñu jëlee condition ba mu leen waxoon respecté wuñ ko rek nag ci lañ leen yàlla xalak weddi nañ ko soppi leen ay golo ak ay mbaam xuux ñu mujj xal ko bis booba bisab dimanche la woon moo tax ñu tànn dimanche mu nekk seen feet ñun nag ñoo mujj waaye ñoo njëkk ndax kat àjjuma njëkk samedi kon suñ feet gi njëkk seen feet ga ñoom yahood yi àjjuma njëkk dimanche kon suñ feet gi moo jiitu feetu nasaraan yi tamit moo tax kon feetu jullit ñi mooy àjjuma ndax mooy feetu jullit ñi ci julli feet la gu rëy yàlla jagleel ko yonantu bi jagleel ko tamit aw xeetam mu diglu nga gis nañ ci julli àjjuma alquran digle na julleeg àjjuma ci yaa ayyuhal ladina amanu ida nudiya lis salaati min yawmil jumuati fas'aw ila dhikrillah wa dharul bay'a kon aaya la ju tegtalee bu àjjuma jotee ñi nañ dem julli ji nañ bàyyi njaay sababu nu sol bi njaay la woon waaye nañ bàyyi bépp liggéey bu ñuy soxlool wala si jumaa rek yóbbuwaale na ko hadis wax na ko yonent bi nee na inna allaha qad kataba alaykumul jumu'a fi maqaami hadha fi saati hadhihi di fu ko defee nag fi shahri hadha fi aami hadha ila yawmi alqiyamati man tarakaha min gayri usrin maa imamin aadilin aw jairin fala jamaa allahu shamlahu wala burika lahu fi amrihi ala wala salata lahu wala hajja lahu ala wala birra lahu ala wala sadaqata lahu kooku yonent bi wax na ko muslim imam ahmad ñëpp andi nañ ko bokk ci hadisu ibnu mas'ud ya yonent bi ne hee yéen jaami yàlla yi yàlla farataal na ci yéen jullit ajjuma fii ma taxaw di leen ko wax ci waxtu wi ma leen koy wax ci arafa ci weer wi ma leen koy wax ci weeru tabaski ci xat mi ma leen koy wax muy xatam xajatul widaa ba yawmal qiyaam ku fi bàyyi jullit ajjuma ci lu duhul benn nganta ànd nga ak ilimaan ju maandu mbaa ilimaan ju jeng sax di waaye boo ko fi bàyyi yàlla bu yàlla dagale sa mbooloo ku fi bàyyi jullit ajjuma yàlla bu yàlla barkeel sa mbir yonent tooy wax ku fi bàyyi jullit ajjuma yàlla bu yàlla nangu sa genn julli ak sa xaj waaye tamit sa genn mbaax goo mën a def bu ko yàlla nangu sa sarax tamit yàlla du ko nangu kon jullit ajjuma foor na xam na riwaaye bu ne ku bàyyi ñetti ajjuma julli huloo ko sànni nga sa gëm yàlla ca gannaaw a gannaaw yow nga toppi ba nga tam àdduna xatam lëmm ñaari xat fukki xat mën nga wax xat yu limu jëmoo ci ajjuma ja nekk ci àdduna mi nga xam ne ñaar rek la àdduna ñaar rek la defa góoma defaata góoma rek loolu musiba la du jag topp ay kayit lan la kayitu xaalis mooy lan bu ñu la laajee xaalis mooy lan ma ne xaalis daal du dara lu kayit yuñ juboo rek la xaalis mooy kayit yuñ juboo Sénégal yi yëpp a juboo ne kayit gii téeméer la dañ cee juboo de kayit gii 1000 francs la dañ cee juboo
ñëpp juboo ne kayit gii 10 000 francs la léegi-léegi na ma wax nit ne ko kayit guñ juboo boo ko toppee ba mu juboo di la ko ak say bokk perte nga. pourtant tey kayitu journal bi bu ci ñëpp juboo woon ne 1000 francs la tamit muy moom kon dañ cee juboowul rek. kon xaalis du dara lu dul kayit guñ juboo kayit guñ juboo goo nag bul ko topp ba mu juboo di la ak sa borom bul ko topp ba mu ñàkk laa jubóowul ak say mbokk ak say xarit ak say soppe xaalis jarut ko boo ko defee yàqule te moom dafa gore di maqaama wax na ko xarit la soppe la ànd ndoor la mbokk la moo xam ne bala laa jariñ rek dafa laa sori waaye fekk mi ngi taqoog yow du la jariñ kooku dafa jar xaritoo loo fi xiif yore fi fukki million fekk génneewoo ca mu sori la sa xiif bi du dàqu foog nga génnee ca den jëm lañ jënd li ma xañ moom mu dem la nga yónnee door a ñëw boo fi rafle woon bay bëgg a dee yore xaalis bu dul jeex te génneewoo ko ne nañ jënd yére joxe ko mu sori la yére du ñëw boo fi rafle woon ba bëgg a dee ci waru waaye génneewoo xaalis ba oto du ñëw kon moom dafa lay sori ba pare door laa fajal soxla waaye fekk mi ngi jege yow lu mu taqoog yow nga def ko sa kalpe bi def ko ci sa compte bi foo te mu jege la tamit dara jamaa maalan wa addadahu rek lay doon ayahsibu anna maalahu axladahu du jëriñ dara. kon xarit bu bon la bala laa jëriñ rek sori la te bala ngaa xam ne xaalis sa bon keroog boo deexee mooy première xarit bi lay njëkk a jàmm xaalis bi ci nga jëloon fomp ko jënd ci portable ab 200000 jënd ci sa montor bi 400000 jënd ci sa lal bi nga tëdd 800000 jënd ci sa oto bi 10 millions wala sax 40 millions xoolal tey moom nam la njëkkee jàmm xaalis boobu nga jëndee woon sa lal bi ci nga deexee wallahi keroog ba nga ca dee ku gën a xam xel ci famille bi ba mu njëkkee ñëw wàccee leen ko lal bi waaye xam nga ne xaalis sa bon sa lal bii nga jëndoon fonk ko kenn du ki tëdd xale yi sax duñ ki tëdd waaye tey keroog ba nga deexee ñi wàccee la ko duñ ca yem di xaalis boobu nga jëloon tabaxee ko sa kër gi lu gaa yi wax génnee leen ko kër gi yóbbu ko ca morgo ba jeex na sa oto bii nga doon wax kenn du ko dawal ci lañ lay far dugal mbaa ñu uti oto yi ñuy dugal soble yi wala maanaam frigo yu kenn xamul dugal la ca yóbbu la ca morgo ba glacé la sa xaalis bi nga jëndee woon sa montor bi bu xamoon ngor dee nga dafa waroon a dee bana doxati waaye gi nga muy continuer dox rek mi di jot na dee nga waaye moo yëgu ca dara une heure jot mu continuer sonné sa portable bi bu xamoon jom ni nga sonnee ci moom fonk ko fu ne nga tëral ko foo jëm ànd ak moom ku sonné nga wuyu bu xamoon jom boo dee day dee waaye ma nga noonu bari na ku yëg sa dee gi sa portable bi la ko yëgee dee nga rek moom mu continuer sonné rek beneen waay jël ko waaye damaa woo sama waay ñaari fan dégg mu ne kooku génn na àdduna di loolu tax mënoo ko woon a jot nangam ak nangam portable la ñàkk jom kon nag dama bëgg a wax ne xaalis ku ko def xarit ba mu yàqal la sa digganteeg yàlla mbaa mu yàqal la sa digganteeg sa mbokk perte nga kon julleeg jumaa ngoog yonentu bi ñaan na ñaanam yu xir yi ci ku ko way gannaaw kon nag nañ fonk jullig jumaa bu jotee luñ mën a ne nañ ko bàyyi dem di julli ci si jumaa ja bu ilimaan gi jubee baax na mooy suñ sens bu ilimaan nga jubadee mooy suñ sens waaye suñu ilimaan njëkkat dafa jubut maanduwut moo tax du ma julli gi jumaa xam nga bàkkaar de loolu la yonent bi wax de dañ ko taxawal ànd ak ilimaan ju jub ak ilimaan ju jubadi ndax kat nu ngeen mel rek ilimaan ju mel noona ngeen xam kama takunuuna yuwala alaykum wallahi su ngeen baaxee jub ragal yàlla di wax dëgg ma wutal leen njiit lu jub lu ragal yàlla di wax dëgg su ngeen xamee su ngeen fi nekkee du ngeen baaxu leen jubu leen ragalu leen yàlla ma utal leen njiit loo xam ne baaxul jubut ragalut yàlla kama takununa yuwala alaykum nit ku ne na nga mel ki la jiite noonu lay mel ndax kenn la ci yéen rek kese loolu rek la kenn la ci ñun kuñ tànn ki ñun rek kon nañ mel rek lay mel su ko defee kon nag julli gaangoog alquran wax na ko yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko nañ ko fonk bu ma fi yàlla indiwaatee suba ci waxtu wi danaa la indil dara ci ngëneelal jumaa wax la xutba ya mën nañ ko wax ci arabam ci olof rek lañ ko war a wax la ndax mën nañ koo wax ci arab bu paree ngi teg ko ci olof loola lépp suba lay leer ci waxtu wi ci kartanal yàlla nañ ci yàlla yóbbu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu